ilaha illallah maryam neena jalagn tabarak allah ma sha allah khale bi sen sena waaw waaw seri dawla dakki len way seri dawla yama yexina waaw waaw maryam neena jalagn seri dawla neena jalagn Mariama neena jalagn Mariama neena jalagn e bintay sa yayi passé sa yayi aissa toy sa yayi dadé sa yayi ramay sa yayi e Mariama neena jalagn salama yexina seri dalba yexina I'm gonna make it.
ne waje bi won ne la sagalanga en sa nga xol ma rek ko ne ne sa mo ko mo xol sa mo ko mo xol o mere ma de de ko wa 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 ne sa ba ni ko na sa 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 ko se ko sa ko de ma na wa ko ko to ne sa fi se o ma ja po sa ma ke to ma ke na te la e la e Yore te che se bali e se non perdi Yore te la parte I'm sorry.
I love you.
I'm gonna
Thank you.
Thank you.
Mariama Diadio Mariama Diadio domi adjaratu Soma Ndiaye nam sotu modou Moussa Ndiaye mi nga xamne momam Bandiou nam mamam tabarfakallah ma sha Allah modam dagg keri diko maye ci Bandiou ku ne xamne Allah di modou Moussa Ndiaye nam mu yoni nak sama nday gu bax ji yekati $1000 joxoko nam bugon na ñew waye binta freiné ñep binta wowul kenn binta wowul kenn ku ne xamna ni binta bu wote won tay adina beppay fakk jël binta su wote won jël xol kenn du fi xat adina beppay fakk waye binta wowul kenn yegalul kenn da ku mu yegal dara ni ngeen tekkër la mariama neena barki demb binta barki demb bi mariama jaaju ngeen te lu risli tabarakallah machallah di sa neena ko nit day xew di sanni ay won bala di xaw waye mariama ay xondere la doon xaw ha lolou musta am new york ana sama bo tabarakallah machallah bitte mi kërok ma ci xékéra ngam sama lay jàng né to waaw ana mi law la tek seeni ma djula la djugé siatu ñew ya féké ma joxé teranga binta joxé teranga ramatullahi joxé teranga aïssatu ñew ni way sen loxo ñew na ak basimu bax mi gor su bax su ñaawul si inshallah mariama nak neena ya wote wul ndax ko wo dang ko ne defuma dara ngeen te keur la def sama keur la def lolo ko téré ñew waye soko wo won ne ko damay xew kon heure bi mi ngi fi dina la sañ sen dina tok dina maye fo demu def ndax fu mu de nga fa neena $1000 bi tabarakallah ma sha Allah kara ma sef digon jani nam mariama neena $1000 bi moko dimbalé binta kon ko binta defagul dara momin mu dimbali rek li du ndawtal inshallah dimbal la ba binta tollu ci defa gindi inshallah bu boba bu ñewé ci mom dina xamne doomi Soma Ndiaye ñewna waaw setu modou Moussa Ndiaye ñewna cheri Madjula ñewna tabarakallah ma sha Allah jeeg bu am mana wuy senako jeeg bu am personnalité wuy am classe wuy senako yal nako yalla la faccat jani won xonde rek wa xonde do la do xonde rek ako do la kemé fula téré xonde rek kemé sa ba 400 500 600 7 1000 1000 400 mademoiselle maymako ok afa jali siatu ko ala soro wena wa nam ayaki bindaye del wax olof wa basi ak fito yeb rakami yeb makiye bitam dor yeb kharif yeb yeb salam ñooñu la wax ko wala abarka ñeñu ñeñu waaw lay sam lay sam alhamdullilah lay sam ñen bo len ñu oyul sax lay sam ñen ka sen ci gel ñoo
te yeen da ngeen taxaw ulay sutural ko teral ko yalla fay
ñu ngeen ko lebal yalla ngeen ko fayante ci bandi yalla ngeen dund ba langal bébé awa man na content na sama yaram dafa daw jël ni dafa daw dama lay mayat 500 bi légui nak nga na asaw aliou sar bi waaw suma rakka avota gambia le ndaysan gambia jalolo mu xale bu yaru adon aya fallon akuluta ay mo buña ay abuka ama hadume aliou sar ama hadume hanana ta jang akatar sirin ne fona foni fa awulta koy ko jang item fana fula may ko la ba wati do abu ko fa ok dara ka fa ali wuli ifana te har je do tonya fo fani lum lay wax ni ali usar bim ma joge wax la ma joge wax bim ma wax lay dama wax dega na ko dega na ko adon akana da akantar si atul jang anene man lon si o kan ali usar anene man lon si o kan ali usar am barka ali ku joy ni ajan kanyen ko ali nga ño sura ali ku joy ali ku joy yow jali ki bo waxe ci mom tabarakallah ma sha Allah te waxuma ci duma ci gor gi nga ali sar mi jali wuyuma ki man mi mako dugal ci place nga yoron di jaay di liggey di dam dolem téla am jom bamuy téral ay mbokam bamuy ñak di dundé boba Canada amul boba Amérique amul boba dara amul yalla def ñu bëggal ma bopam ki joggé Gambie di ñew Sénégal di ma fa fekk ci man li ma daan dem di wayani téyé ko ci loxo di and ak mom bima ñewé Amérique ma bayiko sama gër ne ko dënt na la ko muy xalé bu baax ragal wawul bëtt ni man ñemewul ni man amul fit ni man mi ngi ni bala muy am fit sax mëna dal man lay gis di prié ke suppu jalañ yalla sa jamm yalla saaro lo am jox say mbokk lo am jox say wajur lo am jox sa famille yow lo am siyatul rek tabar fakal legui la ñu neena siyatul lañ la bëgg suma doon yow da ngay baye Canada ñeu dëkk fi siyatul nit ndax dëkk bi la bëgg ñu am ko len di sinabal kon ka may sinab Atlanta ne sinab siyatul neexal jali nak ndax lolu bakkel lay laaj It's up to Jali. Jali kontan na dalsan bi ala do ñu dem ay xam saaw tegal nañu ci borode xolal ñu tegal nañu ay borode ay seex waxal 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 e jali dalsan bi kontan na waye ni saxo kunda ni ma def mo ma jënal 1000 bi waaw fa saxo ma duggal saxo kunda duwenti eti ba ma ñëwé fi ci kadi mi la ma ñëk yobu bantamba ma dem fekk ko fa ak ablaye lo ñu teral ma magam yi kéro bañ démé gambia xewi yow fa la fekk kër binta ci waaw ak ay sa ñu terangal ñu ca jali ba ko ya te ma bébi sawa bi ci sen jignoo bi nekkon man ak yow ak pa bobo kon kontan na yalla leen yalla fe yalla sen jamma ya ak ma fal ci man bay kontan na torop bay ma fa sa ko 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 sa ko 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 Jali go. Okay. Pap, wow. Legi. Manyo ci Sifai. Sifai Jabati. Sifai Jabati. Bindana abadi uruko. Basi fati na abadi uruko. Ifo ibenyin di lelanin juto. Katung
yalwo jali ya belal bari kela do ko bula kana ila kulyoto mamarin kulyo mun nyawnyandi mama kendo wona ka do amamarin akayaro sifai sifai akayaro ntele keta mo foloti malamira last week last month I have for ntele ala tiketo sanka bo ni new york kana ti jang ala na fodo siato yo alhamdulillah rabbil alamin ntele sama xam keme killing killing ani manu folo ba ate killing wulo saba killing 100 2 200 300 400 500 600 700 800 900 1000 si fa jabata la ilaha khayla la ba bari man da wala de jox nagn ko ko bax basi fatina do ko ko khanyil la kan wao nada da so ko no asanya wol jox nagn ko ko ris nexa fek madison yow fuñ la fek nga yatol ni si fay yaru nga tey nga dal nga tabar fakalla ma sha Allah yal nay señik lay tegal na la ci nak senu or malako di dina la may sen or bu and ak keur malako di sobe yalla ah ha koy may senu or fa ba mama bon te aji mu fem balé gane yalla aji bitta te aji mu fem balé ci fem bari atol ya man ke fenti right ah ni aji nga ci soto alhamdulillah ko ni tek te sama tombo ha kana sama la ni ñaaji be ni aji nga siatu mo ite jani naw ite le tiketo kunti ñu ko gane na folo ti jang naw na ta jang ni soto jang ko birim dunta amerika ko non ni na masu to bula mo to sabu ku sabu ite le ya sabu naw arama ali adeso sabu amin ni ko ta ko ala kana na wallahi to la ko fa Wow. Nani Lulu Woro Wola Say Tononto Kan Ako complete tam Ako baby sawa fana na tam Sen yay moy ani yay Ako ani yay mo yay ndoy du mo do do mama ni mo ni male ni mo do len ko alay tam ñoon nañ te bi sawara sax ñoon nañ indi wol ni da fi ay wona sa ni ci ak bagage bu ci ak ñoon nañ naam ñu defal ko mari yaa lay jox sa tam tam ñoon nañ ñu ko defal mari yaa ma def ni way mu alaska tam ci la do mu andi lay ko tax indi ko ko ni ko sen yaa indi ko ni ko sen ala na la tentu ale nga ñoo so do man ni please dama ne ku nek sa tuba wa nga fa wa ako mo mo ndeng ne ko tu ku nek aha bo baye buntu bi la bolé li ñaan mëna wax waaw xam dekk ba nga jëm ko baye té man suma jëm xam na aha sa xo iliman sama ambassadeur bi rahmatullahi sa xo mi tok sa xo kambe sire mo madame kujati té tay olaf ndjay néna digënté xef ak fi fat xajus wallahi déggol fatou bari ndjay mi tok mën na ci wax téré waaw waaw ma tolon jamono nak mu metti lol rahmatullahi sahu sama rakki bi sawo kam bi sirima nda ha sawo do beugal ma bopam nak ah di newul ko ko felenti sirima e ko tolu felenti sirima ma jax lol ma woko te jamono bobu dekk bi dafa xawa lek lol te xawa met te yenn responsabilité ken du ko jël ci nit namu rahmatullahi jël ma teyema ñoo yobuma kërëm ma nekk fa bu xey di liggéey daf may jël yobuma kër binte su wacce ñew jël ma suma yobbo kër binte ñaari fan yobuma kër ay sattu ñaari
kon saxo ilima yama may sa bok may ma say ma mu law ba ci sa keur nday law ba ci keur bay ñepp bëgg ma kon man kaddu yu may yëkk rek yow la ko jëf sama mag ju bax ji nga xamni jëk ju fi jëk bax Fatou Baro Ndiaye mi moma dañ jëlé South West Barton waaw di roj bagage di mako tégal ci autom di ma rawal di ma jallal ci keur ramatoulay kon tay buma taxawé fi tay waan yalla ko lay sama mag bi jëk jubi jëk bax taw néwulo kenn bonal tégalé bu juggé tam du jëk la jup ya sa pour sa négu lay auto secours da ca ba mënon nga tok amérique kula wo rek nga yone ko $50 waye defo ko yalla na nga dund yalla na nga yag yalla na amin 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 xamba dafa law ci say rak ba ko sa rak am sax mu lawale ci na wallahi wala mu toñati nga bëgg sama nit ki nak doon magam azel tumba la daal dama ne bima ñaké nday ñak bay mom rek la wëru wa bu baax te bu suma taxaw kenn diko waxa waaw sa ko ilima mu japp sama loxo waaw duggal ma neegu nday lepp lu xew ci man rek xewul bima ko yonni damay tey nga raw ko yaa do do ngeen ngeen sama do waaw waaw mun ma fay lolou de waye gor gu nek gor te doon ñeñu xam nga ñak jox taxam nga ñak ngor sama mak xamna daf may may te daf may jaral waaw sa bu danké di ma jaral bu ko utal sédé de waaw dama na nday ma gis la ma wa mu daldi dank bam lem bamu deugal suma ko teggé rek fecc waaw giñ na ci sayidina muhammad usna di fenn mo xalati kenn lo xamni waaw duma ko waxte yalla tax dem na ma ko duma fa rek ma ngi ñaanal yalla ci ci dund yalla nga wër yalla nga dund yalla nga wër amé ci ñi gu nday dem ko say rak yalla nga dund ba xalé yi di la xëcco ci bi bi ma amin lima wax ba ci fatimi dama ko ne new york ngi lay joy mo ne kon association président présidente association gambienne ko am problème ba ci soldat la taxaw wallahi ma nga teñu tuddi febar waaw waaw ma nga ca rent ya waaw ñi am problème fati ay dara ñi am jafé jafé waaw waaw mu ci taxaw di ci taxaw ak temp lay katal di dimbalé wallahi fati ay dara ma bari yalla na la yalla tek amin ñu nam nañ la tewetal ñu amin lu xew rek ba ci taxaw ne wallahi wala mu toñu fati ay dara ba li nga bëgg yalla yalla na dund ba sama taw bu jigeen bi ñu amin lepp rek ma ko koy ñaanal mané ko ko dégg ci baax yaay na nga gess yow la ñu wo borom yaa ju baax da nga jëgë ni yokk ba digeen ñepp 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 nga ngay ma da yaa ngi manké ñi ngay ma 500 ñu ma yor rahmatullahi limu jox sama mag man ci loolu la doon han waaw ndax as gor su nekk gor waaw te binte mënu mako fay dé ma ngi koy ñaanal yalla damay dem sénégal suba sama vol 5h la dama ni kuma jéggi nit bu bisu binte dama ni ku jarul beuy di ñëggu beuy wallahi say morom jéré beuy nga jéggu beuy waaw te mbeugël go gi fébar te yépp moy docteur wallahi wala mu toy dama ni mbeugël fébar la waye yépp moy docteuram di fay damay magal sama billet baangi sama sax suma joggé fi suba 7h suma démé djefké sama bagage ci kër ga lañ koy joggé mu fekk ma fa ndax 5h lay ag aéroport Dakar de New York te sama vol 7h inshallah dama ni gaay nañ ma jëlé goris yi dajé ak man aéroport ma continuer dem Dakar waaw budu wonte bint ak ku mëna doon duma jox budu wonte rahmatoullahi sa ak ku mëna doon damay continuer ndax señ bamba dafa sori ci man waaw lol waye bint dem ma ngi koy ñaanal dama ñew fédali sama mbëggé man ko ni ko bëgg bu ma bëgg ak lu may defal ak lu ma yéene ngir rahmatoullahi sa yéene na ko lu ko am ma ngi ñaan yalla nak sa bisu doom yi yalla nañu dund bu mu gënd ay satisfaction amin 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 ala ñi am bu jëkër nañ ko amin amin nañu am ci master degree yi amin am xaaliss bu bari amin at mu jot ñu yobul am ngay dem umra di dem makka di doxantu yoonu makka amin ni nga def sanday ji nak non rek la sa jabbu def ni nga def say rak non lañ lay defal ni nga def say rak dafa law ba ak ci ma la wax lo ya kay fi ndey ma mako tek ci tak ci rahmatullahi limu dimbalé binte waxuma ko binte de rahmatullahi limu dimbalé binte lolou la ci lolou la ko don $500 ndey ma da ndey ma da yoy banga lamu lamu u te tam ba ko waru kenn wadi ka de ko ci dana kumbo la rahmatullahi sa ko dama bëgg bëgg bo xamni rahmatullahi bo bëgg bo xamni yalla ndey ma da ndey ma da ndey ma da ndey ma da uyul uyul ndey ma da bay demba do ma ko bax nga yo do de parti ma ko do konklo sa ko ni ma ndey ma da fekk ma fa jele ma fa mare mi kero bi may dem bu ma tay di ko wax
dama ko woné ko né ko ramatulay dama fébar mo né man dañu la dal man ko dama fulu fét fukki at ak ñatt awma do mba fukki at ak ñatt I know ma wo ramatulay ramatulay dama xaaral ko nday xaaral dama waron liggéey dé waye comme da nga fébar xaarama ko sik mu wote hôpital bu muy liggéey ñene duma mëna ñëw dama fébar ramatulay joggé Everett tal auto ñew Linwood ñew ki saunet bes barton ca ginnaw aéroport ba fa la dawalé ñew jël ma indi ma hôpital Linwood mu yobuma fekk ma ngi fièvre bu mënuma taxaw ndekete dama ëmb di jëf xawma ci dara fukki at ak ñatt awma do aw ci sey bu am ñatt wër mu yobuma hôpital bi mu démé docteur bi daal né ni ci sama loxo bi nak da né nañ ko defa pregnant test man ki lu muy wax ni ramatoulay da di réne man day ba bureau man ko boko waxalati ramatoulay bu mako waxat sey bi problème bima ci am dugg ci ñatt wër buma ci doom topé fuma koy wax sama business ak sama lepp yaquna tej sama place abandonné sama lise dello sama liggéey yépp ñew tok ni damay sey bi amul ñatt wër sey bi tax xawma fumay génné sama bop docteur bi da di ñew ñu def test bi docteur na ma congratulation yu pregnant ma yaru sama loxo du yo ramatoulay gi taxaw docteur bi ne ma waxa fan rango ñi sa ta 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 da xante sama den docteur bi ne ma boko bugulé ñu dindi bir bi dey mar mani peret ne ko nañ ko dindi dey mar ma ngi tok may ma tuti rek may tok ramatoulay gi tok lima wax la wax neena leen duma fena dem bu gudde limay wax xarafay ramatoulay ni tok man ko niñ ko dindi bo ba tit na jaxna na problème na war lomba ak yaakaar ni tax dina am ramatoulay ni ma tuk ko man ko way tuk na ko dama tir ni ma lay di ko waxi day dom dom wursa day xamo dom lum lay indi waaw mané ko nangou na xana yaay doon bayam dama ma waaw mariam mu teye man ak jabaay ma ben yoon yalla la yalla wow. Jamm sax wallahi yow yaay sama ambassadeur bima tour ranké nga ko man baro dama bëgg wax bima tour ranké suba ba légui ni dal ma jaral am lo xam tay bu doon sumé ko wax ba gam bi kon tay ma def tay bay ko mu wax ki for fo ko ndere $400 la for delo ci ko mako foron ci 12000 lay dugg du ngon ko ci sama tour da xam nga rek dama nga bëgg bi dafa am côté bo xamni ci ñeñu dafa am ñu mëna wax ñu am ñu mënu wax te yow mi limay wax xam nga ci dal laay li nga ñeñu bo gis bu mënu ta wax rek ci koor ya la ko jàngé wala mu yenu ci diplôme ñun loolu lañu doon motax nekkuma ñeñu bu mëna wax waye tay dina wax ndax ñi buñ dé wax mbax rek nan mako laaj man mi dëkk ak ñoom ñu jaral ma tay ma xey suba ba légui feñuma ci caméra te gis ngeen tay bu doon sumeeku tay man ma sumeeku tay def yaramu ngeen ndax yaa ndax joyuma mbokk de joyuma yaay de joyuma kenn ndax binta siise ak rakam yi nga xam ne binta lépp lu muy dugal daal ciy dugal ay rakam yépp binta du ne mukk man dong man nay def yeen ngeen bayyi te gis nga bu binta bu bare pour defal bu ne gamay def ñeppay def ndax so lu ñuy wax neena mak bu baaxé ay rakam top ci ginnaw neena nak xam nga rak day am bejeul bu du neexa bo waye yow sa rak nu mu mën ti mel man nga ko bo ndax xam nga lutax binta da nga baax da nga goré da nga oyof sa rak yépp oyof binta ko gis yamale ko fan sa ko cheri lamine gis nga binta man febar na teddu hôpital genn hôpital xol len ma xol binta binta ñew sama kër di ma raxasal samay bom Natasa memo tuti barke nabil mustafa limay wax mi ngi ni daw lan demone xew new york amay gis na new york dan ma terala ba bima ñibisé tok na ay wéta liggéey te xolal loolu ñu bari la fa fek ñu bari la fa fek man laaj ba man bi ci la ko may wax nekul lu may yok ndax kasse bi ko ko sétan ci youtube di nga gis nit ma tégué ci géew bi dan ma sotti xaaliss bu ma rus ma samay rangoon digeen tay neena len tay suma mënona way tay yeen kessa lay way yeen kessa lay gennel cassette yeen kessa lañuy déglu ci cassette yi c'est que nak yalla dafa def kané ñeñu bu munta way la amul problème da xam nga lu ko waral suma bëggé way sama xol moy joy joy nga mëna mënuma way joy nga mëna da gi gi nga dara la dara la la ay way ko ra ni ni way war ko rek okay tassa
$300 ci kan Natasha 300 400 500 600 700 800 900 1000 borom yeum borom ginaaw lay ay wa xolal len ma li way gis ngeen na li de li ko xaliss titan du ko joxe gis nga li ay Ramatulay yalom ndey madale diam ndema fe dañ ko la binta ay satou ramatulay yenteni wolle tarija ay mouté e felendi si binta fe ngane ya ndo koña be kini ndebu kana jang mukata moya siatul musolu mukata moya na manke la demo ni yamu yalati yefu ya ali adali lolo ya dama ni wuje de mada e meme fodia kanyanta ako ramatullahi jam meme bije ala drone ya wala non sutu ta din kewe meme ba ñan yo kono jam ko moliyam commandi ko ne ko nteli nga lon ne ko e ka ike la facebook live ke bu mu men kono ko e juma la bu mu e ko ni ko ramatullah ya na sunte because nga jala status nga ay han fo ite ramatullah la bun ko no yo sunte kon de ka facebook la ko je da ko nyaa ya koy mur de ni mare amay je ya fam yow ya koy mur ko to basi fati ya koy mur ndey ma da ko ni $500 ay ala ramatullah la feul le kam pour ka di bind ladi awu joko ha tiel ko bele bi nak mu may la ani alkana ko amu ko ni mota je ndey mada mam fute ma de ya lo mun kuma tanu yeg kuntu ndey mada $100 $200 $300 $300, $500, $600, $700, $800, $900, $1000. Ni adje labanta jalisiatullah ali kan li ngay wax dama ci deggul dar ni adje ñamanta ni adje ñamanta jali fi ñi fi ko ñepp degg olof jali bo bëgge wayan ci olof da ngay wax olof yow baxna ma moy le ma moy le jali asna bismillah jali ne ma moy le fatou chat fatiam fatou chat fatou chat fatou chat fatou chat e ko fatou chat mu famolet ko fatou chat mané ko sama mag yalla nga dund bay takal jabar di wacce seut yi di tak jabar ñi di fi ñi sey momo mané ko seut yalla di momo mané yoy bo ñi sey momo may bëgg jall de ata jé ma loxo bi ci tamaj la jëm so tamaj tamaj jé na ñu paré ñu yobale okay fa chati ta ko ngo batu sohna ana sohna mère sohna sohna jaay ay ay fo aja bintana a badi wulu ko ani mbassi fati fati ay ko sur wa kan to sohna de wut sofe man tammi do wa wa je la je so wa sofe dina ondo sofe mais ma ko dogal fi ko sohna ko nga e ko nga ñindi la muni juto 1 2 3 4 5 $100 1
$200. Adjaratu Binta Cissé, Adjaratu Bassi Fati, Adjaratu Aissatou Cissé, Madame Colli. Ako, il faut que vous dites que Fat Baron Ndiaye. Allez, vous avez demandé. Ya fam mané do len bayli ngeen deggu dama eko $100 fatu chaati $100 ci fat chaati magi ñu ma chaati sama xalé $100 nga xamne bu adama baro di def dara mo lay ñu faré $400 $500 It's a lot of money for me today. Ñin dola wuli kilin bari Gambia brim fu da djé adja binta ñol ya lon ne ko jali siatu fana nga lon ne ci mu djima so waji ken bi yow da nga bax jali yow luñ la defal ko mom jali damay wax ci yow lu bax
ako jali siatu yow da nga bax yow bima ñewé ci dëkk bi ya ma ñëk dalal ya ma bëgg yow xew bu mala fekk nga jox ma may ak ñama pam bay waxal bu maye bi bare nga ñew di xex ak man keuf may bi neuma doy na te moma naan waxal waye bu xolam bay moma la waxal ci ma waxe ba ki bu ñew dama eh sop yalla nga gudd fan waye nak nit ku bax nga you are a very kind person very good nice person jali da nga bax jali da nga bax da nga tabe ñak ci ñaan bëgg ñëpp yalla sa jamm yaa bu tamar mën na $200 $200 jali siaton $300 jali siaton $400 jali siaton $500 $600 $7 $8 $9 $1,000 ci jali la ilaha illallah sori yaloy man jamu borom tama bi mam samba djom sama chéri sa chéri man na waaw yow ya djitu yow ya djitu mo don teugal baba ma dama koy fofa rek ah li nga fofa ok mam samba djob ni ño bokk ben bokk nak mom ñepp la bax la bu ma ko xamé ginnaw ray suma sa na ñew and ak baba mar bu démé tourné kon ba ñepp lay dimbali mom binda ak bassi fati ak njobota fami bi mune ñew na fi sakere $100 $200 $200 $300 ben bu ne fukk bi ngay ñett la bi sama boss la comme noko bëgge ba noko défé ba $250,000 la $400 haral binda ak njobota dola jox for $300 awa compte mi suma sister suma sœur ki wow mo tega $100 awa compte mo ki tega $400 nga wo foko le ko foma fo eh jali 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 astu djo xale bu bax bita astu djo awa compte sama waji awa yow ko yonni mu bañ boba dala xam man soma yonne damay daw ba dar awa nit ku bax luy matu gorgu la seen awa ya bax awa ya rafet xol awa ya ris lima ne nek grand dame du or du keur du jama xam nga luy grand dame ci comportement la barki dem ba nga langé barki dem ba nga langé sa yaay ji da tok jambi wallahi jaba xol jeeg buris be ko tok sama ndey ju am mana ji ma ci salima ndjay mi ci fi yaay ci sa mam no mori waaw daf ma defal lo xamne gambi ba tay dama ko febar man damay wër gambi ci snap keur yi rek mu woma ci chaton ba ma ñew mu konté 1000 yu bari mu konté ay 1000 yu bari jox ma maniko 1000 yi nga ma jox ay $1,000 maniko bëgguma ko binta dimbali ma sinar security mu bañ ngay nit ko bax woné wu lo la nga tabax banjul tabar fakal la machallah ko ko fa tabax dina ma wo ndax man ña tabax pou ko sa dañ ma nan mbaay ñewal tal sinar bi ma sok la téraw yow dong la séti banjul nga may téral té buma talé sinar bi nga bañ yalla sa jamm yag asu djok xalé bu bax bi jali nam Assou Diop Assou Diop mo ñew ci binta waaw légui la ko awa ñew Mariama Mariama are you listen to me honey yes somebody named Assou Diop she ñew to you because I know you don't speak Wolof Assou Diop say you're very nice girl you love her so much dégg na néna ya ko buga ya ko sagal ya ko teral yow nak mariama so langé day neex xalé bu yaru nga wallahi xalé bu bax xam nga nit sa yaay dina bax sa yaay liggéey nga mag yak sa liggéey nay mariama yakko sa liggéey nay mariama yaay taw nga ko dund nga bax ya jappalé sa yaay teral sa yaay bëgg say rak sank dama ñoo wax ci bari nga ni ma pam bay manila ah nga ni ma
kessuma ba legi yene ngi way way wayu len sira suma rak moy sama yaayu nenne man jur rek la am way bebe bi sira moy yaayu legi nga woma nema sank ba legi mang lay djegi ngay yuxu waye yuxu wona fi waye tay ku ne xamna ni gewel dañu jall ndax geeru gewel na gewel ye bari ku munul ter da ngay perte waaw ndax bin ta xewle nafi chaato chaat chaato chaat xala bu bax bi yo dikoy chaat chaat da dang yew yeb bopam xala ye tachu len nafi mo xala ye fekke len nafi ma samba job bakkal ma nafi ana mo nafi yaay sama rakki siray sa yaay waaw lay lay la la rakki bim tala ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg nafi yaay chat nafi yaay chat xolal xajal ko mu jall may ko mu ñaak nafi ñawal xajal ko mu jall ngeen ay nafi neexul leenam Chay chat ne khule man Sabara chay ne khule man Bakilem chat Mariama yay nayam Kholal Mariama ma fi yoon ni dama la wayal Neena yay nayam Neena ya ko bëgg Te ya ko sagal Yay rakki basi Rakki Aissatu Rakki Ramatullahi Yay rakki kadi Nafi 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 Nole Nafi Chay Nafi Rakki Aissatu la seri baba koli tachu len nafi sama rakki ye tachu len nafi rakki bi ta tachu len nafi yoro ci koy chat chat da dan rew yek bopam yoro ci koy chat lay lay la la nafa pere di wuma Beyonce bibi Beyonce Rihanna Robo Kagriana Rihanna, Bobo Kag Rihanna, ay Rihanna, eh Masamba Rihanna, xolal, eh amna lu fi xew man dina ko wax, amna ko xamne, Dilay bu fi nekkon rew mi yëngu, waye nak ñew fi duñ ko fatte dal, Aissatu Baba Koli, xew mi moko dal, Aissatu Baba Koli, xolal, su fi nekkon, dama koy wax lu baax. Sagal bibi Aissatu may ji yaay borom Aissatu bas bi ko fi ñew yaw la jappale Aissatu ko fi ñew yaw la jappale Aissatu neexu leenam cheri baba neexu leenam yaay farmata neexu leenam neene Aissatu eh Aissatu Aissa jay Aissa cheri baba neel Aissa cheri baba Jay Aissa, Seri Baba, Yayi Farmata, Yayi Mariama, Aissatula, Satu Satula, Kudan Satu Satula, Seri Baba, Aissatu Baba, Aissatula, Das Matafin, Rahu, Aissatu. Lemon Frey. Demain. Lamin gana bi sante yalla julle ci jone te ko te rabbi sallallahu alaihi wasallam nsi ala tentu nga annabi jayi be wodi yata kulli yodi yata amar kulli yodi yata niaje ni chocho bebe kere be wala di yalla jalol ni nyaabe ko do lam bu kasi wala mu nyim beti bari jan so mem be mbulo ko no jang e mo kende ba badin bete sino bete menkata awasalum jammeti basila seri Eh, awa salum. Wale jan so kina. $1,000. Ako 500 to ngadi pintala. 500 to ni ngadi ay ramatullahi. Awa salum. Ako awa salum. Awa salum ko. Ako ni aja ay binta soto. Ay ramatullahi soto. Ala ni nyimbasi sidibe. Henda. Basira la henda.
ako basi momo ya soto badi ya la badin ko bote me ya soto teri ya la teri ko bote la akabe binta tentula o me ya la ko ta ko dindi won bela keba anda la keba ya man kasula ku ta wala keba ya ko ka fa dino la kula no ma ta ti ya akwa la ti aka ma ko ko to kamala be tentu woni jayiro sambal Line husi ni kwa Ako 500 to ngadi ya e binta sisela 500 do ngadi ya e ramatullahi Ako ni aje Abe binta sotola abe ramatullahi sotola Aline mbasi siribe Basile mala nje keiti Ako nate uluta Basika kuwa menka wadula atakata ala ni kila nyala. Binta nyolbe siya tuja nyawa nyara. Nimba sifata dame ikafaa wantu. Ni aja mannano kuwa ni kenyana. Ni wante pi afangobe tarla jana. Kati imamu wale tukandi jarta ya. $500 akwa ramatullahi. Ramatullahi sao. Rama. Awa salum jamme akwa nyi $500 ngadi bintala a ya fa la fa 1000 lamin lamin holo ridone dia nimbata oto nyi kodo membe mulu jan jomma kamara Madame Paboy, Madame Fanate. Wale kodo dinna $700 ko ngadi ramatullahi la aya famma ko ya adi wala bi lu wala $300 nye ngadi ya bintala ako ramatullahi ako tole mati kabirani ramatullahi ka fita lu ngomenna animbi tema ramatullahi na manafa lim fenna ako kamala ala bi lu ngo atele $700 soto kadi ramatullahi aya fanda fara ngal ani jutuba ako ramatullahi na te kayra soto ramatullahi bete yata na e kayra tana soto ramatullahi bete hani ka dandoro aka supporto men kala ni family be ako si se kunda saho kunda ay mo beten tu sidibe kunda ay mo beten tu ay mo be jayi aka me jora o soto no nim fe si tambino ka fo mo ya abaraka aba falal bar barako a e ko kuma sutunding barabu ka fo ken segge 1 2 3 4 5 6 $700 ako $700 ramatullah ramu Ramatullah. In 700 Jomma Kamara, Madame Konate, Pabo e Konata la sedi. Wale ya atila. Wani kutu pasima. In $300 ni. Ako 300. Ako ngo dia e binta Omar Sisela. Kafar la fara ngaka. Nindo. Eh ya di kon madam bilsin madam bilsin ita fo ngodo ko binta ni ko ka ri beta ta dara waye ko ba ko le nyim fam kana afo balin ka le ke bara kendo na ta josu abetentu su hada made waye me ya bondi bari ba tilin na men fanan ale men no wa wa seta wala ni en bu no po di la letter karam balo bari nga la ni letter ma sha Allah men bo ko na alhamdulillah afa en fa na letter o di bu no Mfama da le daro sono na kabo mbari musoburu. Yo wodo na hanu kata. Boja sangara la. Ngai boja musodi mwa barka lu wolu. Fatati sise. Ako fatati sise. Fatati sise wole nyindi na. Fatati chat mo. Ko ngadi binta la ani njuto. Namu. Ko binta badi mbete. Binta nyoli yate kalamuta. Wallahi. Ya bunya. Ya muta ko ido ko le mati. Ako binta bu mo kendo leti. Ako ala binu nga bedu ala nyi mamari ngo. Ala ma nyi mamari njama jama na afela nyi mbungo kono. Insha Allah rabbi. Meni manke soto ala ma ale keke tuli. Abe meni bulu ala me ni itali mela. Ako mumo kendo leti binta. Fachati ka ye tentu aye jayi. Ako nate kuwa kuru ndi soto binta alika menke jakata ala nyala. Harama di ngodu niko kari bete yata. Iko niko kari bete yata. Ika afala abadi ngoli nyini kafono. Bara toli ada tal badi wala jannal be finti la bal si sanga na mandi mori jale nga na mandi mori ko mani berete abaraka ala me be la dimbanya ite me yale ko mu sama kolati ye ko fenele isi do ko lu bambu
yeen ki walu bambu yeen e koto e bari walu bambu wallahi ni sidi mbaaji male muti si sa mangu ha wala nan ka ya bele bambu a ko ko no fanu tala sa madi mbaale maati asa tali susu nda asa wani tali susu ala ma la baadi ya ala ma le la ñoo fi e ali yemen din tala mbatu folo de yalan kumo iko munen kumbo di yem fole imanya non fala dame wala yem fala wato man si meda sidin aliyenna kodo dinna yembula ben kodo man kontane badi ya wala tambita ñunu bi hani man dala sodin tala jang ntani ñunu li denta ga yindi mo wul binte ben sewu bunde jal wo jalina ta jam bi ibe ninte bi million be mbulum sasi ka ngadil kanti jartanga ini modo ka badi ya me kala muta ini modo si wulu a talon na ko ni mum badi woto bari ni moli ya wulu yalon ko ntala mo nyende i mantala ko mano bal ya jube i manna fenta ya jube nte men di ya tan aja sira di ngol ko wala kay wallahi wala ntoya ni ni kelen kelen na ni nga momoro ndi kumandi ngoy haji ben ko na wo hajo ni hajo manjara ma fonda ika menkante e suturo ko no wala siyata ika me yitande tal mobe sede yata wala la fana inni wulu tal ni na te badi wala ko yeta ka jenkale yam wonni molu tambide si sanga na mande mori jana nga na mande alame sawo kale amin alame sawo kale ika ta siroti iko domu sirota mallo sira ya pala soto yo wallahi binta sise musirote le ilo ta sira ya da palaso do iko siro ni waye ba fa to malitina wallahi man ba fa kunun ko lan ta do ko la futu sito ka nan tagdi ngol tan tawo fala nde bu ka kuma ken sem fo moye de deug la ngimma chaata la futu sito ka tale dili biril na ta so ko na sisente tulunte maninte fango be iko mala bota mintole yafo yafo kabiri yan ko mande ko ah ntoli de ya delivery le sambanal suwo ko no jang fango fen tantan si se carton tan fango farandi ya ko wala nyam fa jurumi nan suwo ko iko delivery na te mala bata da me iko membe jana kalil kalil do kom ngoy nyi bintana do kon lo wallahi nda kata wala nyam ñunu ni esi ngolo gambie tata gambie manta gambie rahmatullahi wa ta'ala fal wallahi eskay bi ba sa ko ngandi ala me sawo kele badiya badiya fem mam badi ni aja la ko diya tan kunta na wal ko ali ala ne bang alla ñu muto ala ji jaka sawo fanta fa fata na mana jam fa alla ñu muto alla badiya Allah badiya diata ni meeta fayeta mutakan ni meali jedoro wallahi al bal ba sunu nonoti wala Allah ko wadi andi nye ni ko ko run ningal fal meeta diama la alinso aja sira kasama abinki ko no tole mu kutu jabiti wo kutu jabi wala ni wulu sabu kul sabu aja sira di wala ni si ni ba sama jabi hey mo iko ni takite sano tombo kana sano jubede tombo e sano ju tombo wallahi fatu baro mu foroneti badi ya kamasi wallahi fatchat fatu baro njay alame sawo kale amin ya je dindu wal yalon ko ibale muti se ko ma fere ndika aja sira ka sama e ka wala ke dindu wal ye buña bi be siri nyin keno mento bi ni aje mba sira be siri nkoma i be siri dale ni tolon kunu bi be bala nyin bungo kono jam foro kula mune wono badiya wallahi alama al sawli kaladi alla badiya sumunta alama ala ya me ala setan e kore nimbata wata siatu moda jan hajo mba tentu lamba jayila jan hajo suit moda mo kende mo mo e be wosota ja asilo mba duwala fane alama ngala julojo ni mboto tam bita mba ma fa waya aja mama mama saho alaji silla ba day mon julo de la serie koko fela ni mama ni mbinte kamila ko banta kun sallel muti wotumo america mannade wotumo nyindi ni wal bebe do yari mama botana free town ni angola be siri ni mbinta ba ko sayna mol ka ta pile no la bar kunu wallahi alaji silla ba kon te la serie
ñin dinn wal yalla fanan ko ito lanim ma mala nim binta jol wu dota yebu nya serum awa konta la ñago kata binta etiqueto kundu 2 weeks doro atata gambi ay menke woto sawo gambi ay menke woto akata ala nyaala wallahi ala ma ala ya li sawo ke adamani awa konta kawal safala ani do ko lu nga mo be tan du nga mo be jayi ala ma mo o ko ala me sawo ke e pa ñim mum bitam musole te barinta balam basi bitam musole ñim ma ke ma balé ñinti bari kabiri ñin di wotum dafa dafa ay binta wal malik lila binta wal ndata diamo kala fonga ku mo jinne manyim fula muso tento diko nim fanya me ko lina na anin tengele banna ñin ke banna ya ka gambela mo moran dim mam malik lije ibi ya to moyli ala dingo ibrahima li wole ñim masirota bari mo kendo fela fi ko mun tale ko anin ñina bota bakelim fakel ala emendo julake julake defa ba dan so jula padi yale taraje bari ale emello ka nyante be borim borin na ko beela ala ma ale to e ibuli anim e nyima ala ma dilaylo ana seri ana seri bay ana yayi mas ana yayi an adilaylo e hadilaylo e sumara kaji Some black British, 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 Domina, ada sinadi wa khlaba eh. Ramatullah. Ya Ali Gay. Ko Ali nga ñoo so gamandi. Anti jaa. Ya Ali Gay. Wolé do la kene nu di na ko nga di bindala. Ay sawo le sodo. Wala ci na man na ni. Do la kene kene. Basi amuta. Kene fula. Kene saba. Kemenani kemeludu ya binta gay wuladi awu gay ya ami gay man ni ngol ko wan ni su wade da ba taje abati ata abati ya imamu ye badim bun ko wallahi kari be tiada kari be badi ngol be bun ko no badi ngol ma wol man tan ko to imam betiya hani bi be be ato to ko ma wala mu tonya koy nyim bi sa min jete ako binda ta fo la ko sani ju sole bala de bari daya mon ju sole bala banta wala zam zam nyim binda wala bukal lo wala fi ka lo lam malu ko da mume wala bukal la wala mba ni wallahi wala mu to wallahi yalante ya fo le bari te me ya fo te man tere ko di ñu noy sa fo no fa chatti be fegni no le même basi il a siro la be ngo kata ñu yoko mu pare tan nata so ko no nka e binta ko ko be ngo di ya ta ban lefte yen sa sanon la am sa no du yite la bu ko na ko ya dil la hey ika mo le dani fem be mem bu lo ko na sa di le ke dani mo le fanan dani ni a jam fane yo sañ sañu so to ngo fa ngala ne dani mo le mbasi ra le awlu mbasi ra kun nadia surwal ka men fola ndeka judu ndeka bawta wahu kenna bonal wallahi binte ta ko fo yatale ngo en yem ba fa nunu ndol dodo tina wallahi ala men no kanya ta ala kan ela nyaji la nyato ala kan e kan ta ku no li sino ka bada wala siata siata ka men fo san ni ka ko munati ne be ndal ni ka ko munati ne be nyinkela nyimbe la ko ye nte mala fi mola hajo lo nan dum ma jaraay exactly wala ma dadi amu ko basi in ka nyaala ko kari kete ten ne kari kete ten na ke kuma la fendi la ko ko hinta samba ma kana fa e pon kon tan tele ako wakata nyaale la ko ko si ya jelu ako mala fi pam mo ya lon tele ha lon tonya ndai wala si maya ni jadi ke ne ya baya ala ma mela mu amin ya rabbi amin ya rabbi amin ala ma mari ndakta because ala ndoro ngi mo ha be gundi nyola se wule al buka mol di ya ni ndakta la le mol di ya mala fi fitin wala kari fe lo mo be tin ni si nola kari ni yin ki ni ko mandi kari ni ko mandi lolu nga be wala ala ma si maya la le ala mo si ma la
Bari do ma memo akete na ko mi diwolo ka du fende fo mariama la buña ana la hormo adama konte ko ni away mem fo dron wole keta katu nate ka ba fo lay mol ba mutala ko ye ñong ye ya fo ñong ñala e ko mariama buña ay buña soto ay hormo soto akam malu adun ayala molong ay badiwul kanu e ko sa yeni documentaire ka la pi wol awa konde ko $500 aya nin jutodi mariama aya fanka fuwola adama konde ka e ko ndelani bota kono killing mbe wuluta dum killing ni te 500 kem fanam be 500 lekel ay ke 1000 sala mo fulo ni membe sirinten si laba konde le yewu wallahi diamond julodi ni ko diamond wallahi yalo iko binta iko sani jusole bala barante ba fola jambi mol si hakilo lo nyin kay si tulo lo al nim men na manta maka imam futa zamzam koloto fembuka jahas wona ne binta jedo ya ngani yo long ya long ko muso men a wulu ne zamzam kolon jedro ye binta leje wallahi ni nana man zamzam kolon je enena ma min ne binta jedro ye zamzam kolon leje binta baraka ala mu sima amin ala kana bi ken na la bawti ke tay si senga na mandi mori janana na mandi mori ko banga na mandi mori dere tenga na mandi mori tum ko tu fode jende fode baja mo tum tan jom tan nen na ni mo ka jelo ka wulu si se kunda ka men si se kunda ka bo si se kunda ka dun si se kunda idum lu be ke ta nyame ni amo ni nyame wala mu ba konton fa konton e be ke kelenti de konton nyame ni na mu nyameti Binta inara duwa jabita binta ibala madiala le $100 inara duwa jabita binta ibala madiala le binta $600 $700 $800 $900 $1,000 ibala madi mori jani madala le binta le ala ela widia nyumani idiala mo kodi sise sise na madi mori Komani barate komanika Dubai julo binta London julo binta America julo binta wallahi mo otoro ni do otoro mamulu ya ni ina le son da kanda wulu binta ke so so mo da kanda wulula ko imano ay paketo di tabaraka no la mumeke na sarifa ay sari di uto sari la bara binta si se mori si se na ay mandi mori ni finite fa la la mo fi ni bana la kasa mo so di go don so na du wala jabita ma London be jakalia, Karawa be jakalia, Hinno be jakalia, Danilo be jakalia, Yasa ma jabi jon kama hindi ma hindi. Muso te hoku ma wuli sa hindi. Binta inara juwa jabita, Binta ibala ma di ala le, Binta le, ala le wili ya. Jali muso wa abarika. Rafatu Dimbati, Dimba Chaku. Chaku Dimba. Mengata binta sisi la siroti Aisatu baba koli la siro basi sidibe la siro namo aminata sawo la siro namo yaka sawo mamariwo nyina ni mariama sisi wuluta namo ani sira sisi wuluta namo binta ani muhammed sisi wuluta fadibale kamera lo aka mama sawo la wuluta la kadinda ino la wuluta la rabatu la sawo la wuluta la chepo wuluta la Bindiya muka jalma kuko kin na matan ayaka te hani pareo ama keno aya yitandi ko atalen nin dutan bota bakilim fakilim hey nko wallahi alinga ko pe nyum musuke balu wallahi nyun mo ken dolleti wallahi ibaye kendeya ifaye kendeya di wali yaka kudoti wallahi se nyini kay wote yabo dulale wallahi fa diba chak ma fuji diba le wulu wallahi lambay ti yoli mori bolong aja sida mamari ngo nani mafati mamari ngo na binta jambe mamari ngo
Ramatoulaye le ya wulu Basile ya wulu Aissatou Baba Koli le ya wulu Binta Cissé le ya wulu Kadi Lay le ya wulu Basir Alhaji Basir ya wulu Yankuba ya wulu Lamboy Saho ya wulu Diba Tiakou Diba ya be Sawiyan Diba ya be Ndionori Lambay ila saro nata ila saro nata Diba Tiakou Yale ko bewodiata bewodiata meye bango organize wala mu ko obet ni dinni waya kata kabirin kuna be borin borin wala wallahi femma badi yasi afuji diba dingo basira mamaringo mbandi fatima mamaringo nyima fatima mamaringo basi sili bedingo alasana fatima dingo Binta Saho Dingo. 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 Madame Sane, Seri Dawda Sane, yayi sidat. Ini nyima Fati Wuluta, ini mata tarawale wuluta, ini aminata tarawale wuluta. Ini mbita darame wuluta, ani kani darame wuluta. Mata sen, tijan sen. Wallahi, diba chaku, diba yabe samuyan, diba yabe njolori. Ani jara sawa wuluta. Nafi sawa wuluta. Aname kisi si yoji guduma. Alamale kisi ta yoji guduma. Nene, alamane ne. Fatu diba yanaka si kalamane ne. Aname kisi si yoji guduma. Alamale kanka yoji guduma. Madame Singate, Jante Kamalanya Hate Singate. Gula kini kontrol sabah ida mane aso. Wallahi wala ni ramu sa. Jante Kamalanya Hate Singate. Wallahi. Jang hajo bule ya wudu. Kali la no la wute la. Wo kali la no. Tu ba bolu kun lo. Anga leo be se ya. Mu se be ni ya. Nja ga sa o de wala wute la. Ama tu la sa o de. Landi malemu. Wallahi. Asa du si se de mu madame baba koli. Hena lari Gambia. Madam Baba Koli Basira la kumbati. Basi Fati. Mafuji dingo abaraka. Kuraisi minka ani hasi minka. Fasawa dingo abaraka. Muni akiyo. Waliyullah kukura pa. Madam Darame. Gaya Madam Darame. Madam Darame ala abaraka. Abaraka kumasudu ni wabuka fokensi.
Ya sao mamari wa parika. Ya me mucho. Asao.